daje ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci prison ba kon gis ngeen mbokk yi سوف نحتاج إلى عربة لنأتي ليوزرسيف dinañ soxla nag sareet pour jële Yuzarsif nag ndaxte buur bi loolu sàpp تحرك nañ andi beneen sareet mbokk yi gis ngeen day gàngunaay googu ñooñu yenu moom la Yusuf nga xalqa baa ngi noonu alxames wa ajru ñaar fukki juróom baa ngi noonu ñu ngi jëm ci prison ba ñuy wax Zawira gàngunaay googu ngeen gis ñële gàddu ko di daw mooy la nga xamee ni ca lañu programme Yusuf pour mu toog ci daal di ñëw waaye gis am ngeen ni am na gis-gis bu mu amoon ci nit ñi gàddu bant yi gàddu gàngunaay googu ndax nit dañ cee war a toog wala ndax dañoo war a sàkk ay pexe pour tekki leen ñu commencé wàccal nit ñi seen tool kon ala kulli xaal lu am incha allah danañ ko gis noonu nag ren hop parce que nag ànd ak nga xam ni mooy Binarus parce que jëm ca fa nga xam ni nag mooy kaso ba. ما الأمر؟ أرى أن جناب هورنهوب قد شرف سجن زاويرة ثانية بقدومه. mu ni gis naa ni Horenhop dafa ñëw tey ci kaso bi. هو حر. الحاكم أمين حوتب أبدى رغبته في رؤيته. Amin Xawtib moo bëgg nag pour ñu dafa bëgg a gis ak Yuzarsif bu Seydina Yusuf alayhi salaam. لن نرى يوزرسيف بعد الآن. لعلك تحب أن يكون يوزرسيف لا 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 أنا أرجو له الخلاص لكن لا يسهل علي الابتعاد عنه. وأظن أن أحد من المساجين يطيق احتمال البعد عن يوزرسيف. ولولا وجود يوزرسيف هنا لما استطعنا جميعا تحمل سجن زويرة. حسنا اصطحبوا جناب هورنهوب إلى كده. لمن هو يوزرسيف؟ solution bi daal yaakaar naa ka firi gént gi rek moo ko mën a joxe ginnaaw su ma war a wax ak moom nag yàlla na jàmm wàcc ci yonent bi yàlla bi salaamullahi alayka aydan yàlla na jàmm wàcc ci yow tamit ñu ngi nuyu Horenhop ما الخبر بناروس؟ ban xibaar nga leen di لاصطحابك إلى جناب الحاكم dañoo ñëw ànd ak yow yóbbu la ci kilifa ga Amin Xawtib حراس القصر جناب jiite هورنهوب pale bi شخصيا لمرافقته. mooy Horenhop ànd na ak ñun ngir ànd ak yow yóbbu la jële la ci fii waaye yóbbu la ndeysaan ca buur ba waaye mbokk yi gestu na ñi nga xamee ne ñooy ay wetti la muy prisonniers yi. ما زال قلبي متخنا بفعل سهام الكيد ولن أترك السجن sama xel daal مهلا يتم déwénul ba رفع الاتهامات الموجهة إلي. لكن الحاكم قد أمر waaye ba tey sama xol mooy ma الأفضل faaw أن rek يقوم الحاكم برفع التهمة tuuma yiñ ma عنه tuumaloon laa bëgg mu teggeeku. وإلا فإن الخائن لا يفترض أن يكون له nee مكان na su خارج fekkee السجن. ni dañ maa génne ci kaso bi te tuuma yiñ ma tegoon dindeekuwul kon day mel ni lañ ma tuumaaloon dëggal. nee na ko déedéet kilifa gi baal na la وسيتولى kilifa gi الدفاع baal na la عنك. dana la aar it ولكن أنا لا حاجة لي بعفوه. ma ne إنما soxla يكون moom العفو عن mu baal ma المذنبين. moom kii وكيف baalu mooy ki يتم tooñ سحب man soxla ma ko ma التهمة عن baal. يوزرسيف الحكيم؟ nee na ko waaw bu fekkee dindi nañ tuuma إن ci yow nag رجعت إلى سيدك فقل له أن soo demee يتحرى عن ca sang ba النسوة ne ko اللواتي قطعن أيديهن. nee na ko soo demee ca waaja buur ba ne ko na laaj jigéen ñi رغم ñi أن nga xam ñoo doon أمر dagg seen إلهي loxo lu tax ñu مطلع doon على dagg seen loxo المكيدة yi التي كدناها لي. ndax suñ boroom xam na عليك أن pexe تحسن yi ñu ma استغلال pexeloon الفرصة التي واتتك. nee na ko lii تستطيع occasion خارج la da ngay السجن fexe أن noo تدفع génn عنك التهمة. فكر boo بخلاصك génnee من ci kaso السجن. beeg sa tuuma dañ na أنت تحظى بحماية أمين حوتب ألا يكفي nee na هذا؟ ko yow da nga bëgg بظنكم إلى أي yow da مدى ngay سوف am xéewalu يذهب أمن حوتب في الدفاع Amin عن Xawtib الخائن؟ aar la أو ما هي المنزلة nee na ko التي warkat سوف kenn يحظى بها الخائن عند أمن حوتب؟ أصلا قل لي بيناروس أن يطلع الحاكم على تفاصيل ما جرى مع زليخة وبوتيفار. nee na ko فزليخة léegi neel يجب أن neel تدفع Yuzarsif الثمن. su demee mu wax li nga xam ni moo xew ci diggante sa diggante لا nag يصح jigéen ذكر اسميهما فقد أحسنا إلي طوال سنين وربيان في nee na نعمتهما ko bëgguma وجلالهما. ñoom ñaar ñu tëj leen ndaxte rafetal nañ ci man ay ati at لكنهما رمياك في السجن لسنوات. أرجو nee na ko waaye أن ñoom ñoo la tëj ci يعرفن kaso ba ay at مدتك حق معرفتها يا يوزرسيف.
dañoo war a xam sa jikko war a xam sa. وما قضية النسوة التي قطعن أيديهن؟ waa jigéen ñooñu ngeen wax lan mooy lu xew ci diggante ak Yuusuf. جناب الحاكم أن يتحرى عن قضية nee النسوة na yéen daal bu التي ngeen demee قطعن laaj leen kilifa أيديهن gi وهن سوف mu wax mu يظهرن laaj jigéen ñi lu تلقائهن. taxoon ñu dagg seen loxo yi. الكثيرون من أهل القصر والناس في مصر ñi لا nekk ci kaso يزالون bi yëpp ñi يذكرون nekk ci تلك pale bi yëpp الحادثة. ak waa dëkk bi yëpp ñi ngi waxtaanee mbir moomu nga xam ne xewoon na حسنا ci هذه diggante المرة Yuusuf ak أيضا jigéen ñi. سوف waaw gis nga نرجع ba tey ñaareelu خاليين yoon la ko الفاض. danañ delluwaat ak loxoy neen waaye ba beneen yoon mooy ilal liqa حييتم. mooy au revoir li xam loolu lay firi mooy au revoir ba keneen ñu gisawaat maanaam balaa yàgg daal لو أنك ذهبت معهم nee na ko yow boo àndoon ak ñoom kay وأخبرت أمين حوتب بما جرى وأخذت بثأرك soo من demee زليخة nga am أيضا. wax Amin Xawtib li dox sa diggante ak Zulayqa loolu moo gënoon mënoon ngaa dem rek لا تقلق لن قل يطول يعقل. الأمر حتى يعودوا. mbir mi du yàgg léegi gars yi del si waat moom ci yaqin lay waxee ndeysaan gis ngeen ko de mbokk yi la leen Yuusuf wax mooy xam nga génn kaso neex na waaye nee na tuuma bi ñu ma tegoon ba tëj ma tuuma boobu laa bëgg mu teggee ko ndax su ma génn ci kaso bi أنا dem لم noonu sama أسمع tuuma du teggee بهذا أبدا. kon sart bala maa génn moom sart المجرم man الذي léegi نحن musuma kaa dégg بصدد تخليصه من أسره ki nga xam يضع ni الشروط ñu ngi علينا sàkk pexe لقاء pour génne ko خروجه ci من kaso bi muy السجن. tëral ay sart أجل يا علي pour mu génn المقام. kaso il faut moom ay sart waaw يوزرسيف joxe na ay يقول sart de للحاكم المعظم عليك يوزرسيف بالتحري نينا عن قضية النسوة التي kilifa قطعن gi أيديهن. na nga laaj na nga xool mbiru jigéen ñi nga xam ne ñoo doon dagg seen loxo yi lu tax ñu doon dagg seen loxo yi moom loolu rek la bëgg a xam wala moo génn ci kaso bi daal faaw nga waxtaan ak jigéen ñi laaj leen lu tax ñu dagg seen loxo yi waaw yéeme na de te buur bi moom xamu ci dara ولكن ما القضية؟ waaw lu xewoon kon lan moo xewoon diggante jigéen ñi ak Yuusuf أية waxee bi نسوة؟ wax ma ko yan jigéen lay wax هل يعلم أحدكم شيئا؟ ndax kenn xam na ci mbiru jigéen ñi نعم dara علي المقام. waaw waaw على علم بالقضية. man xam naa la xewoon إن سمحتم لي فسوف أجلب لكم النسوة. soo أسرع إذا. soo ma bàyyee soo ma joxee ndigal ma dem andi la أريد jigéen أن ñi léegi أعرف ma dem andi حقيقة la jigéen الأمر. dañoo bëgg a xam li xew dawal andil ma jigéen ñi gaaw كما تريد. mbokk yi gis ngeen buur bi moom Potifar gis nga feebar bi daanaka mi ngi koy gañe ndaxte moom tamit da ci am xol bu métti ndax tey soxnaam moo jiite woon mbir كم انزعج بوتيفار؟ waaw xam ngeen Potifar أظن coono أن yi muy هذا daj الموضوع هو حول سبب دخول هذا الفتى إلى السجن. damaa yaakaar ni daal mbir mii daal mooy la taxoon ñu denc xale bu góor bi تعود إلى سنين خلت. كانت زليخة lii زوجة ay at yu بوتيفار ay at yu ba passé la woon تعلق قلبها بغلام Zulayxa لها. dafa jokkoon xolam ci jaam boo xam ne jaamu ko Potifar la woon te it di woon ab jaamam moom tamit loolu nag moo di woon ay coow lu bëri seen diggante ba tax ñoom Zulayxa daal di tëj daal di wax Potifar mi na tëj ki nga xam ne mooy xale bu góor boobu ñuy wax Yuusuf boo nga xamul woon li xew waaye gis ngeen Potifar nag mi ngi noonu di fas yéene jëli أحضروا jigéen لي السيدة زليخة وردمون على الفور. andil leen ma Zulayxa ni mu gën a gaawee na ma fekk ci biir لكن جناب بوتيفار على قطيعة مع السيدة زليخة. لا mais أدري. yow Potifar dafa doggante woon mook لا Zulayxa أدري ما الذي ñu woon يريده dara بوتيفار من زليخة بعد سنوات. ma ne Potifar li mu bëgg man xaw ma ko mi ngi noonu أريد قائمة زليخة بأسماء نونو. النسوة التي قطعن nee na ko أيديهن عندما turu jigéen خرج ñi laa bëgg عليهن nga indil ma ko يوزرسيف. seen liste bi ñi nga xam ni Lima teqoon turidu boole woon nga asma. leen boole woon Yuusuf mu ni طلب علي lu muy soxla المقام ci tur yi التحضر عنده وإياهن جميعا. dafa bëgg yéen jigéen ñëpp ngeen teew fa النسوة daf leen a التي soxla تذكرهن زليخة وكلماما. jigéen ñi nga xam ni اليوم Zulayxa ak وغدا. Kalimama هذا doon أمر lañ من leen tudd الإله أمين حوتب نفسه. loolu yàlla ji muy Amin Xawtib moo laaj pour ñu dajale leen ñoom ñëpp daf leen a soxla ما سبب لو طلب حضورهن؟ lan moo tax mu وما sàkk pour ñu dem ci moom الذي يريده منهن الحاكم؟ قرر الحاكم buur bi lan la أن bëgg ci jigéen يوزرسيف ñi من السجن. dafa bëgg لكن dafa bëgg génn Yuusuf ci kaso bi اشترط عليه رد الاعتبار. waaye Yuusuf moo ko sartal ni ko bala maa génn ci kaso bi rek حوتب دعوة النسوة faaw ma تتسنى nga wax معرفة laaj mbiru أين jigéen كان ñi يوزرسيف مذنبا أم léegi nag Amin بريئا. Xawtib moom nag mu dogal ne nag léegi faaw nag mu dajale jigéen ñi وأنه ينوي إجراء محاكمة. xam naa محاكمة؟ daf leen di atte rek
atte ñu nag لم jigéen يخطر ñu nag ci ببالك Youssouf أبدا waa أن da leen تعود atte قضية يوسرسيف وتظهر للعلن xel وأن dara néew تتم ci xanaa محاكمتك على خطاياك yow الماضية. Youssouf li nga seqoon ak moom li nga ko defoon da nga ko bëgg a fàtte ci diggante bi xaju fi da nga tooñ fi Youssouf tooñ gu rëy bëgg koo fàtte bu bëgg wute kay nit dafa bëgg a génn Youssouf nee na ko man هذا جزاء من يرمي weeraange googu man بهيمة باطلة xam naa képp koo xam ni lii daal du leen lu dul fayu ka nga xam ni rek dencoon nañ ko ci kaso ci ànd ak tooñ ko فأنت waaw قد lu mënti am daal nee nañ la سبقتك weer الفضيحة منذ أمد بعيد. yow weer nañ la bu yàgg nga weer woon xanaa weeruwaat اصحبي مأمورا وأخبري النسوة اللواتي تذكرهن زليخة. àndal ak kii ngeen dem ngeen indi jigéen ñi nga xam ni àndoon nañoo ak Zuleyxa ñu daje léegi ci Amin Xawtib na jigéen ñëpp jëlal li si jigéen ñi ñi participé woon ci fête googu Zuleyxa organisé woon ماذا nee na bàkkar gën tëri bàkkar سيكون Zuleyxa أم الحوتب؟ لماذا رميت بهذا الفتى xawma البريء في ban السجن لسنوات؟ ban tontu laay indi rek suma Amin Xawtib laajee mbiru xale bu góor boobu comme lu may tontu man ah léegi gis nga woote nañ pour jigéen ñi ميمي سابو، ما الأمر؟ ñi muy saabu ma ngoog kooku nga xarit Youssouf لقد دعا الحاكم أمين حوتب السيدة زليخة وسائر نساء Amin الأشراف Xawtib اللواتي حضرن woo na وليمة jigéen زليخة. woo na Zuleyxa ak jigéen ñi teewoon ñëpp ci النسوة cérémonie التي ba قطعن أيديهن. yan jigéen mooy jigéen ña daggoon seen loxo yi وما الذي يريده الحاكم أمن حوتب بكل تلك النسوة؟ توقفني ميسابو. Amin Xawtib lu mu bëgg ci يظهر jigéen أنه ñooñu يريد معرفة السبب الذي أودى بيوزرسيف إلى السجن. xam naa dafa bëgg a xam sabab bi taxoon Youssouf dugg ci kaso bi ak lan la seqoon ak jigéen ñi أن يوزرسيف ليس مذنبا فسوف يخرج من السجن؟ كم أرجو ذلك. kon mu أرجو من Youssouf كل bu mbir mi leeree deful يخرج bàkkaar kon يوزرسيف dana من génn ci kaso bi السجن وأن تتم معاقبة السيدة زليخة وسائر النسوة nee na ko بشدة. noonu lañ bëggee Youssouf génn noonu laa bëggee Youssouf génn ci kaso bi waaye tamit ñu bëggal Zuleyxa والأذى الذي ألحقته بيوزرسيف وسوف ترى. Zuleyxa li mu defoon yëpp dina ko fay tey dana fay njëg gi de ah xibaar bi day tas na léegi ñaa moom ña nga ci seen débat bi ba léegi amaguñ solution mënaguñoo firi gént ga ñoom labbe yi ak seetkat yi جناب أليخ ما هو؟ alef maahu ما الأمر؟ جاء قائد حراس قصر بوتيفار رودامون إلى قصري وأخذ معه زوجة ملكة. ولماذا؟ سمحت له إذن؟ أتى بأمر من yónnee na الحوتب. ñu Potifar jël na jigéen ñëpp boole na sama jabar إلى النسوة اللاتي حضرن وليمة زليخة وشاركن في jigéen قضية ñoo يوزرسيف jël na sama soxna وأخذهن معه عنوة boole إلى koog قصر jigéen ñoo أمين yóbbaale leen حوتب. ci mbiru Youssouf moomu la yóbbu nañ leen ci Amin Xawtib يوزرسيف؟ أجل. mbiru Youssouf waaw waaw moom la de لا تقل إن أمين حوتب أفرج عن يوزرسيف ودعا إليه النسوة من da ngaa bëgg a أجل wax ni الانتقام Amin له. Xawtib day génne Youssouf ماذا عساي أفعل من أجل ngir إنقاذ jàkkaarloog jigéen ñi nag waxtaan ak ñoom ميتات سوف تنجو لا nee na man li ma jaaxal mooy méritatin sama تقلق. soxna laa koy muccale نرسل من قبلنا شخصا يتحرر لنا هل خرج يوزرسيف أم لا. léegi yónnee nañ koo xam ni danañu xoolal ndax Youssouf génn na am déet ñoom li ñu bañ mooy Youssouf moom bu mu génn bu génn ci kaso bi rek يبدأ dana nekk seen القلق musiba إلا لحظة خروج يوزرسيف من السجن. njàqare nag bala moo am dëgg mooy Youssouf génn ci kaso bi boobu la njàqare gi tàmbali ci ñun nag man lan laa war a def nag fi mu nekk allahu akbar ah mbokk yi Potifar a ngi noonu jiitu waaye tamit jigéen ñi bokkoon ci kii bi ñëpp ca cérémonie ba jigéen ñëpp la ñu daal di woo ca kii ba mbokk yi jigéen ñaa ngi noonu ñoom ñëpp ñu gurgóoree leen ndax leen a yóbbu nag ca buur ba ميمي سابو
لماذا يسوقون Mimi زليخة Saabu والأخريات إلى القصر؟ lan moo ñu wommat Zuleyxa ak jigéen ñi ñëpp man kay xawma ci dara kooku la waa église ba yebal pour mu laaj lu xew waaye kenn nangu koo ton يظهر أنهن xam nga من Youssouf نساء الأشرار. condition la tëral هذا أمر عجيب. nee ñii daa mel ni jigéen ñu tedd ñi jigéen ñu dëkk bi lañ بدلا من الفقراء والمساكين. ñëpp dañoo yeew seen loxo yi jëme leen ci kas kii ba عاد ولو لمرة من الأرض على السماء. lii moom wuute na ak aada lii xamuñu ko woon de yow mi Saabur xaar ñu foofu mbiru buur moom du képp ci dugg إنه اليوم الثالث الذي تحيرتم فيه tey mooy ñetteelu bis bi الرؤيا وهذا مدعاة yéen a للخجل. ngi si lambot rek mën leen a firi gént gi إن سألني اليوم lan laay tontu Amin Xawtib su ma laajee ci mbirum gént mi lan laay tontu man xawma ko ba tey waxu leen dara له إن المعبرين عندي أبرع في النوم والأكل. dama naan ko ndax ñiy firi sama gént gi ñoom amuñu xam-xam ci firi gént gi أقول loolu laa koy لهم wax تحيروا في عملهم وعجزوا dama عن naan ko تعبير منامهم. dañoo yonjax ci seeni mbir سوف أريحكم. firi gént gi إما أن تأتوني danaa بتفسير leen noppal رؤيا من حوتب benn ngeen وإما أن andil ma أقوم firi أنا gi بدلا من أمن li muy حوتب firi بأخذ أرواحكم وإرسالكم wala ma remplace Amin Xawtib rey leen yéen ñëpp yóbbu leen xar te soow ko ñaara ma naan alix maaw lu xew رأيت بوتيفار اليوم يسوق السيدة زليخة damaa gis وبعض Potifar نساء الأشراف في mu ثيبا إلى wommat قصر Zuleyxa ak jigéen ñi dëkk bépp yóbbu leen ca palais Amin Xawtib يسوقهن إلى ñoom ñëpp daal ma nga leen السجن gurgé مع بعض الحراس والجنود. amaana mu yóbbu leen ca kaso ba bu fa jógee السبب؟ سألت ولكن ndax أحدا xamoo lu xew laaj naa waaye kenn nangu maa toll يا نساء مصر وبين يوزرسيف منذ سنين atte baa ngoog yéen jigéen ñi am nga lu nga xew ca seen diggante ak Yuzarsif damaa bëgg a xam nag dëggantaan li ما xewoon الذي جرى بينكن وبين يوزرسيف عندما lan لقيتن؟ moo dex seen diggante ak Yuzarsif أجبنا. loolu laa bëgg a xam tey tontu leen ma ما خطبكن؟ هل waxee wax leen ابتلعتن ألسنتكن؟ da ngeen a wan seen làmmiñ yi xanaa إحداكن. والله ما لا كان علم يجي لنا رقم ديك. بصدور أي قبيح أو دنس من amuñ يوزرسيف. ñi ngi waat ne amuñu benn للطهارة والتقوى Yuzarsif ولم xamuñu نرى moom lu dul منه lu baax أي ذنب قط. Yuzarsif ku laab la ku yiw la والقبح إلى ملاك سماوي. أريد mënuñu أن koo أعرف من askanale هو lu bon المذنب moom فيما جرى ak mbaax rek بينكن nga xam ci وبين moom يوزرسيف فورا. kon kan moo def ألم يصدر عن Yuzarsif seen يوزرسيف أي diggante خطأ؟ yéen kan moo tooñ ألم ndax يرتكب dafa أي def njuumte معصية؟ est-ce que dafa def benn mooy yàlla فلتجبني زليخة. Zuleyxa yow yaa may tontu ci التي laaj جرت boobu بينك وبين يوزرسيف. lii xewoon sa diggante ak Yuzarsif kan moo هل tooñ تعتبرين يوزرسيف مذنبا أم غير مذنب؟ ndax da ngaa jàpp ni Yuzarsif moo tooñ wala العزم tooñu على إماطة اللثام عن هذه القضية. dogu naa كونوا على ci يقين أني ngeen لن wax li أترك xew الكذب من غير عقاب. wér li bàyyi ba ngeen xam ne duma leen bàyyi noonu lu moom bëggal leen li jigéen ñi nangu jigéen ñi fi teew nangu gi nangu ni ñoom Yuusuf ku fegu la loolu man ànd naa ci te dégg naa ko léegi yow nañu Zuleyxa yow laay déglu pour nga wax li xew léegi nag dëgg feeñ na waaye waraange dem na قد تبينت الحقيقة التي بقيت مخفية لسنوات. mbir miñ doon nëbb nag feeñ na léegi leer na nañ awma benn yoon nag أمام هذه الحقيقة الظاهرة li feeñ ci dëgg tey dëgg nag mooy مرارة الاعتراف. damay nangu rek li nga xamee ni moo xew muy seetu Yuusuf كنت بيوزرسيف الطاهر العفيف. Yuusuf mi nga xam ne dafa fegu ca laab man maa ko doon sàkku damaa dogu woon ci jege ko jox ko moom ma sos li nga xamee ni
ay relation la sama diggante moom yoo xam dafa lënt waaye dafa bañ de nanguluma loolu mu delloo ma ca ginnaaw ma daal di tooy samay pexe daal di tooy Youssouf sa doom la woon maanaam sa xale la woon ca amoon na amoon nga doole ci def loo ko lu la neex yow nga am sa jëkkër lu tax nga def loolu yow yàlla nga ci yàlla yi dëkk bi ba pare soxna yàlla si nga ku bokk ci amul wërta def bàkkaar bu rëy bi nga def kon nangu nga ni ki def bàkkaar bi la yow ko yaa def pexe yi ba pare nga Youssouf mi nga xam dafa set wécc nga denc ko ci kaso bi tooñ ko pare denc ko ci kaso bi waaw looloo am de nangu naa loolu saxal naa ko saxal naa ne it Youssouf dafa set wécc moom moo set wécc Allahu akbar أنا متأكدة من أنه مظلوم معك حق يوسف ليس مذنبا man xam naa ne dañ koo tooñ xamoon naa loolu jigéen ñaa ngay waxaat nag waaye mbokk yi kii fu mu jëm kii fu mu jëm نعم هل يمكنك أن تذهب إلى يوزرسيف بهذه العربة؟ إلى يوزرسيف؟ ndax man ngaa dem ci Youssouf jël saret bi dem ماذا تريد منه؟ قل له السيدة زليخة وسائر نساء مصر قد اعترفن بذنبهن وشهدن على براءتك وسوف تنجو Zulayxa ak jigéen ñëpp nangu nañ yore seen bàkkaar متى سوف يخرج؟ لا أدري عاجلا dana mucc ci kaso moom Youssouf kañ demal rek demal wax ko loolu ne ko jigéen ñi nangu nañ ñoo la tooñ ñoom ñëpp buur bi dajale leen ay yóbbu ko ci kaso ba ñuy wax Zawira léegi la mu ko wax de demal nga ne Youssouf jigéen ñi nangu nañ ñi ñoo tooñ ñoo wàcc yoon wér na ni yéen jigéen ñi da ngeen dagg seen loxo ba ngeen gisee ki nga xam ne mooy Youssouf am na loolu am na de seen loxo yi kay ñun ñoo ko daggoon Youssouf ku fegu la ku tar la ci fegu sax لم تنطلي عليه ku ولا taar yeeg yooyu واحدة faale من ko woon مكائدنا مطلقا mu ni même pexe yi ñu def amul benn pexe bu mu daanu moom Youssouf xale bu mel noonu ci taaram kooku ñu war a bëgg la waaye dama déggoon ci ay mbir yoo xam mënu ko woon a gëm mënu ma ko woon a gëm jaaxaloon na ma trop man ba tey man yaay ji góoma loolu du lu bees kooku nit rek la du ko sell kon lan moo tax góor gu mel noonu ngeen melokaan yu baax yooyu ngeen koy sàkkal pexe lan moo tax ngeen tëj ko ci kaso bi sàkk seen pexe pare tëj ko ci kaso bi lu waral loolu ñun nangu nañ ñoo def bàkkaar bi ñu ngi jéggalu bu baax ak من حضرتي أنا؟ ci kilifa gi ñu ngi lay ñaan nga baal كنا أن تطلبنا العفو ci man من حضرة sama يوزرسيف teewaay yéen كنتن السبب في Youssouf ngeen ضياع war a jéggalu سنوات waaye du من mën عمره ngeen في jéggalu السجن yéen a ko sànq ay at ngeen denc ko ci kaso bi أنت مذنب أيضا يا جناب بوتيفار moom ngeen war a jéggalu شاب بوتيفار بهذه tamit الصفات def أثبت na أن njumte gu علمه rëy tooñ nga بتعبير الرؤى يفوق علم xale bu جميع yor معبري melokaan yu مصر baax yi وأنه لا نظير له في raw العفة ñëpp ci séri gént والنجاة ëpp leen xam-xam رميته في السجن ظلما nga xam ne amul لسنوات morom ci fegu ak yiw nga denc ko ci kaso bi ay at ngir topp sa jabar لكني nee na ko أقول li tax ma defoon loolu moom لعل السجن كان السبيل الوحيد لكم أفواه المتطاولين dama gis ni su ma ko dencoon ci kaso bi mooy taxoon nit ñi téye seen làmmiñ ndaxte wax yi dafa bari woon trop ma bëgg naa ko tëj ci kaso أعرف bi أنني مذنب waaye ànd ak loolu lépp it nàkk ko naa ni man def maa def bàkkaar man maa tooñ إن سمحتم لي أطلب الإذن في الانصراف فورا أنا su أشعر ma أنني لست maye ndigal daal dama bëgg a dellu لا مانع ndaxte damay yëg sama yaram loo xam daal neexul dara يمكنك أن amul تنصرف. loolu amul problème terew ma loolu léegi mën ngaa dem dama nga dallu ji خذوا هؤلاء النسوة إلى سجن القصر المؤقت ريثما أرى ما أنا yóbbu leen فاعل ñii بهن jigéen ñi yóbbu leen ca kaso ba ba ma xool lan laay def ci ñoom boobu leen ñëpp yóbbu ca kaso ba ba ma xool seen biir اذهب أنا départ أكلمكن leen هيا aywa dem تحرك leen dox leen yéen laay waxal yëngu leen aywa ما خطبكن؟ lu leen dal yéen ngeen dem Mimi Sabour agsi na mbokk يمكنك أن تعود الآن
léegi mën ngaa dellu nag. xibaar boobu lay indil Yusuf القائد هورن هوب. نعم جناب الحاكم. جنرال إلى السجن برفقة بيلاروس وأخبر يوزرسيف أن براءته وعفته قد ثبتت لدينا بشكل قاطع. نحن نكن له الاحترام ونشعره من أقرب الناس إليه. na ñëw ma bokk def ko ci nit ki ma gën a jege teewal ko ci man ma teral ko jox ko cëram man mënatuma xaar sax gis Yusuf ndax dama ko yàkkamte mënatuma sax xaar noonu laa yàkkamtee gis ak moom ah mbokk yi allahu akbar kàddu ga jub na de léegi nag kon Yuusuf set na waaye buur bi nee na إن زليخة وسائر نساء مصر Rodamoun nee na تدبرن لك المكيدة Zulayxa والخدعة ak jigéen yi Misra yépp ñoo nga xam ñoo la doon sàkkal pexe ñoom ñëpp nangu nañ ni ñoo def bàkkaar التي سبق ووجهها إليك seetal nañ la tamit seede nañ ni yow seetal nañ la ba nga seede koo dara على الفور Amin Xawtib dana la génne léegi allahu akbar mbokk yi mbég boog waaye ñëpp ànd nañ ci ak moom waaye Yusuf xool leen ko mbokk yi إنما أردت أن يعرف بوتيفار أني لم أخن. أنا لم أخنه لا في الغيب. man dama bëgg Potifar xam ni waruma ko. وأردت أن waruma ko woon wax dëgg yàlla loolu soxna si defoon. xaal Amin Xawtib tamit. وأردت أن يعلم. bëgg naa tamit buur bi xam ni man duma warkat. لأهل الخيانة والغدر أن waaye bëgg naa tamit بالاحتيال. mu xam ni yàlla bëggul ñi nga xam ne ay warkat lañu. هل أخبرتنا كيف تمكنت من مقاومة نساء مصر ومنعهن من أن يظفرن بك؟ léegi doo ñu wax nan nga def ba mucc ci jigéen ñi. nan nga def ba mucc ci jigéen ñi wax ñu ko waaye. ما كنت لأفتخر بنفسي وما أبرئ نفسي من العيب والتقصير. man du ma foog a réew man mënumaa dañal sama bopp ci gàttañu ndaxte bakkan day digle lu baax lu dul ko yàlla yërëm waaye sama bakkan mën na maa digal lu bon sax. bu du woon yàlla mi sama borom bu ma yàlla muccalul woon ci ayu jigéen ñi kon mën naa cee dugg ca feeñ yàlla kuy baal la jaam yi ku leen ngërëm la allahu akbar mbokk yi dégg nga léegi nee na sama bakkan digal na ma lu bon mooy la yàlla wax law la an raa burhana rabbi demoon na ba bakkanam digal ko lu bon ba mu nar la soxna sa naroon waaye yàlla indi burhanam moo tax yàlla mu ne law la an raa burhana rabbi bu gisul woon ay preuve yu jóge ci boromam kon boo moytul rek mu dëgg ci ndëgg terax boobu moom la Yusuf seddalewaat ni yàlla moo ma muccal waaye du man du sama jëmm ndax sama bakkan digaloon na ma lu bon. تحقق ما اشترطته لخروجك من السجن. السيدة زليخة وسائر النساء léegi la nga kàttan woon ak boobu d'accord nañ وهن الآن يقبعن في السجن. jigéen ñëpp nangu nañ ni ñoom nekk ñoo tooñ. أن أجازيهن. الحاكم أمين حوطب لا يطيق انتظارا waaye man bëgguma nag ñu denc leen ñu fayee ko ñoom dugal leen ci kaso bi loolu ko waa ji wax ni ko nag buur bi nee na ñëpp lay jigéen ñëpp lay tëj. ماذا نفعل من دونك؟ nee na ko nag dana metti ci ñun boo fi jógee wax dëgg yàlla. عن ديارنا وأهلنا وأحبتنا. yow nekk gi nga nekkoon suñu wet moo ñu fàttaloo woon sor biñ sori suñu jabar si لكن الله معكم في كل الأحوال. kan lañu wékku ginnaaw boo fi jógee. mu ni yàlla mi ngi ak yéen ci jamono jëpp. فسوف يهون عليكم شقاء السجن su وكذلك. ngeen yàlla tegee yàlla seen kanam rek yàlla dana leen fàttaloo jafe-jafe yi kaso bi allahu akbar. أعدكم kon laaj nañ ko ci kan lañu wéeru mu ni ci yàlla rek. maa ngi leen di dig nii danaa leen ziar bi dama leen bàyyi ba mukk aw ma fi ñëw di leen وما الذي فعله يوزرسيف لهؤلاء السجناء حتى أحبوه وتعلقوا به؟ يوزرسيف lan la def ba nit ñi bëggee ko ni. يوزرسيف الصديق كان لهم بمثابة المدد يوزرسيف mi nga xam dafa dëggu daal قل لي من حول moo leen di tëbb moo leen di orienté moo leen teg ci yoon mooy seen sëriñ. لا يعد كونه قبل ne la kaso boo xam ni Yuusuf kaso bu mu nekkoon ñun dootuñu ko mën a dund waaye Yuusuf kay yow buur bi kay daf ñu waroon yóbbaale ànd ñoo yow wala sax mu bàyyi laan ñun dala waroon bàyyi ak ñun wala mu yóbbaale ñun ñëpp. maa ngi leen di dénk ay kàddu yoo xam si ngeen ko jëfee daal yàlla na leen dimbali. kaso mooy bàmmeelu ñuy dund.
ومكان ندمي mooy safara si nga xam ne mooy safara nattu والأعداء. palaasu rëccu la. إن أصحابنا يستعينون بشقاء السجن فيصقلون suñu mbokk yi daal ويزكونها dañuy dimbali ko ci texe di gi nekk ci kaso. ولا waaye يدفعون dana leen أنفسهم puus ba duñ فيه mën a كما dégg ko لو ay كان jafe-jafe. قبرا. bu leen ko jàppee ab kaso nag bu leen ko jàppee comme bàmmeel ci yéen. incha allah balaa yàgg dinaa ñëw seet si waat leen. mbokk yi Yuusufa ngi noonu génn kaso nag ma ngay tàggoog mbokk ya waaye ñoom nee nañ ko day nekk gi nga nekkoon ak ñun ci kaso bi moo ñu fàtteloo woon suñuy jabar fàtteloo woon suñuy doom ñu ngi koy ñaanal nag ndeysaan ñu ngi noonu di dindi chaîne yam takkoon ci tànk ya nag loolu de wane léegi liibal na moom na boppam ñu ngi koy gunge ay jooy ndeysaan nee na ko sa mbokk yi nga nekkaloon fii bu leen fàtte de yéen yàlla aar la ñu ngi lay xaar yàlla nga am jàmm yooyu Yuzarsif mbokk yi gëj naa gis kii de juróom-ñetti at ci kaso mi ngi noonu di doog a génn Yuzarsif fii lañ la andil pour nga yéeg gaa yi yóbbu la man damaa sib toog ci kaw nit ñi damaa ñëw ci àdduna pour dindi diis waaye ñëw ma pour teg leen ay diis nee ko doo daanu mën nga cee yéeg mën ko déggoo ma de mën ko doo daanu mën ko déedéet man waxuma la yéeg ci kaw nee na ko waxuma daanu waaye man bàyyil ma yéeg ci fas yi bàyyi ma ànd ak fas yi rek. ممنون. في أمان الله. جناب يوزرسيف. hey mbokk yi. اركب في عربتي. في أمان الله. yéegal ci sama xarit bee ma yoroon gis nga Yuzarsif lii ñu bëggoon mu toog ci mu ni man dama ñëw pour tegg li ñu seen diis waaye ñëw ma pour teg leen ay diis waa ji ne ko déedéet doo daanu mu ne ko déedéet déggoo ma. waaw man li ma bëgg rek mooy nit ki ci sama xalaat mooy dem ba lii deñ gàddu ay nit di dox ak ñoom mbokk yi Yuzarsif gis noonu génn na ci kaso bi nag waaye génn na nekk ko fegu génn na nekk ko set génn na ci condition yu leer yu ma tegal bala ñu maa génne kaso bi tuuma jiñ ma tuuma loon laa bëgg mu set gars yi ne ko demal rek yow koy boo génnee sa tuuma dina looy wane ni tuuma ji set na mu ni déedéet nañu woo jigéen ñu waxtaan ak ñoom jigéen ñi ma tuumaa loon ni man maa def lii nañ leen woo ñu laaj leen jigéen ña nag nee nañu Yuusuf ku set la Yuusuf deful dara moo tax ñu tuddee ko Yuusuf as-Siddiq waaye Yuusuf al-Afif ku dëggul ki nga xam ni dafa fegu kon mbokk yi ndaw ñi war nañ cee jàng loolu nit ko war naa fegu bu baax war naa fegu kem ta lay kàttanam fexe ba sàmm boppam ba du def luñ koy dóori yoon. يمكنك أولا أن تستحم وتغير kilifa gi Yuzarsif ثم بعد ذلك نتشرف léegi mën ngaa sangu changé sa yére yi bu ko defee nag danañu kontaan ci nga dajeeg buur bi mu ne ko waa loolu baax na moom waaw man sax bëgguma sax lii ma sol nii muy yëre prison bi ma gis ak noonu buur bi ndaxte buur dañ ko war a jox cër waaye mbokk yi Malik ibnu Zaar mi ngi noonu xool leen ko ndeysaan ماذا قلت؟ إنه يوزرسيف xale bu góor bee kan la إخراجه من السجن بأمر من أمن حوتب Yuzarsif la léegi génne nañ ko kaso waaw Amin Xawtib moo wax ñu génne ko ci kaso bi Yuzarsif فهمت قصدي waaye bu dee ci waa Misra mooy Yuusuf ne ko moom la ma wax waa jàng kooko Yuusuf قد وجدته الآن allahu akbar mbokk yi قد وجدت يوسف ay waay gis naa Yuusuf waaye sama mbokk ma gis nga ma ngi koy fàttaliku bañ koy génn ca teen ba moom Malik ibnu Zaara moom moo ko jëndoon ndeysaan jaayaat ko nag doon rëccu ñaar fukki at toog na fi nag ndeysaan pour gisaar Yuusuf allahu akbar gis nga lépp mi ngi koy fàttaliku awa yàlla ma yàlla baal li ma def ci bàkkaar lan la yonent bi yàlla bi laa jaay de ay waay tumaraanke ngi nii waay waaye mbokk yi Malik waaye gis naa ka ma doon wër de gis naa ka ma doon wër muy Yuusuf ay mbay mbokk yi gis ngeen Malik ibn Zaara kontaan na كل ما نمر به هو بسببك. waaye jigéen ñaa ngi noonu Zuleyxa ak mbokkam yi. الفضيحة لنفسك ولنا. yow li ñu dal lépp yaa ñu ko teg. كل ما أقاسيه هو بسببك. weer nga sa bopp weeraale nga ñu.
man tamit lu ma dal Youssouf moo ma ko teg Yuzarsif moo ma ko teg de. ولكنني أستعذب احتمال اللوم من يوزرسيف. waaye nangu naa nag. لقد ذهبت بماء وجهك وفضحت نفسك وفضحتنا وألقيت بيوزرسيف في السجن ثم أوديت بنا وبنفسك. جدير بأمثالك أن يعلقهم أخناتون على المشروع. لست وجلة لذهاب ماء وجهي. ولا ما أواجهكن به غير الاعتذار منكن وطلب العفو. زليخة أنت قد هانت عليك كرامتك أمام الخلفاء. لما لا تكلمين الحارس؟ لعله يرسل إلى بوتيفار ليعمل على إخراجنا. léegi yónneel ci Potifar mu def pexe mu ñu génn fii nag. لن يبقوا عليكن هنا طويلا. jërul tiit jërul jàq. أنا هي المذنبة. xam naa du ngeen fi yàgg lu bari. لا شغل لهم معكن. man rek maa def bàkkaar bi. ألا تخشين أن تبقي في السجن؟ yéen ñoom soxlawuñu leen yéen ñii. est-ce que yaakaaroo ñu des ci kaso bi ba àdduna tukki. هو ليس فيه سجن. الحسن في هذا المكان. place boo gis rek يجعلوني أدرك كيف قضى يوزرسيف سنوات السجن. léegi lii man bu ñu ma tëjee ci kaso bi dana ma mosal ma xam lan la Youssouf doon daj ca kaso ba. أقصى من هذا المكان بأضعاف. sëñ Zawira daal وأنا قد moo gën a tar fii ma nekk. منذ أكثر من 10 سنوات بسجني. te yooyu yëpp maa ko sababoon lu tolloog fukki at mu nekk ci kaso ba kon man maa ko teg kon lu ma dal fii rek war naa ko mën a dégg mbokk yi Malick mi ngi noonu mi ngi doo gis Youssouf depuis ba nga xamee ni jaayoon na ko lu tolloog ñaar fukki at waaye moom tamit mu nekk ku matal kóllëre bi mu nangoo ni def na bàkkaar jaay na yonent bi yàlla boobu mu ni dootuma ñibbi lu dul ma jotaat ko delloo ko ay mbokkam nga moo tax depuis boobu ba léegi mi ngi ci dëkk bi ñibbiwul ngir nangu bàkkaar mbokk yi gis nga ñooñu ni ñu doon tuubee ay bàkkaar ni ñu doon tuubee bàkkaar yéeme na ngeen Seydina Youssouf ba mu juumee njumam boobu juróom-ñaari at yi ko ci dolli mu ne yàlla nangu naa réewam nee na man Youssouf mi mos naa ko ba ma nekkee xale léegi nag damaa xamul nu mu war a mel nag ndaxte ginnaaw gis yàgg na kilifa gi ñuy wax Horin Hop ak Youssouf ñu ngi ñaan pour dugg si nag ay ndeysaan xam ngeen ni Amin Xawtib Rabi mi gëj naa gis ak Youssouf depuis ba mu nekkee xale mbokk yi mi ngi noonu nag gis ngeen ko ak taar ba waaye doxu góor yàlla gu dëgër li feeñ ci moom di alhayba waaye tamit ak sidq feeñ ci moom alwaria feeñ ci moom waaye aliffa feeñ ci moom te mooy laab yiw dëggu waaye tamit fegu jigéen gaaral la adduna gaaral la teraanga bu dul jeex pour nga moy ak moom yàlla mu fay ba yàlla feeñalaat na dëggam war a dëgg lu yàgg-yàgg rek dëggay feeñ dëggay tax gis nga boo baa ngi fàttaliku bi nga xamee ni Youssouf nekkoon na xale ñu andi woon ko fii mu tontoon buur bi tontu yu wér yu dëgg ba jommal leen ñu jël ceeno or googu takk ko te doom ji moo ko defoon ba pare rukoal ko waaye Youssouf moom du rukoal ku dul yàlla loolu la xale bu góor bi di fàttaliku gis ngeen buur bi comme ni nga ko defee woon rek bu njëkkoon ba tey sujootaloo rukoaloo ne ko yàlla na Amin Xawtib Rabi dund mu ni sirikatu gént bu xereñ bi yàlla na dund muy Youssouf jigéen ji nga ki nga xam dafa fegu ca jiw kooku maa ngi koy nuyu yow Youssouf baa yaa ngi fàttaliku yàgg Potifar fi ngeen daje woon ak man dajeeg sama baay mu ni tey nag daje nag Amin Xawtib mu mag moom nga xam ni mooy Amin Xawtib mu ndaw waaye mbokk yi ñu xool Youssouf ndeysaan mi ngi noonu jàkkaarloog sees bi waaye lan la xalaat allahu akbar teraanga ja ko bàyyi waxoon yëpp gis na ko tey bis ci bis yi di nga nekk say mbir dana kawe da nga nekk ku tedd allahu akbar mbokk yi loolu la xalaat bala muy toog ci fauteuil bi gis ngeen ko la ko bàyyi waxoon yëpp del si war na ci moom ni ko bis dina ñëw nga tedd nga nekk ku نساء طيبة كنا على حق عندما أكبرنا يوزرسيف إنه جميل حقا jigéen ñi dëkk bi xale bi rafet na de waaye dëkk bépp li tax ko ñu doon rey seen bopp jigéen ñi
منذ تبينت لي براءتك لا bi ma ينفك déggee nga firi gént gi ci laa doon xaar pour dajeeg yow شعور بالذنب والتقصير te في ظل حكمي mi ngi وسلطاني may jàpp ba لماذا léegi di ma معبر fàttali عن lu bëri عفيف كيوزرسيف أن يكون في السجن لقد أرسلت نساء مصر إلى lan السجن moo من tax أجلك ku mel ni yow ñu koy denc kaso bi الحاكم دفاعه عني ñëpp nag jigéen yóbbu naa leen kaso ngir yow بسجن نساء مصر وتأديبهن nee na ko waaye nag man wax dëgg إن bëgguma هذا nag الصفح nga والعفو tëj jigéen ñi daal ci يزيدانك kaso عندي bi عظمة mosu وإجلالا leen nga baal leen لكني أريد أن nee أؤدبهن na ko قليلا jéggal gi nga jéggale ak mbaax gi nga baaxee yokk na cër bu ma la gën a jox نساء مصر لما بعد لقد سمعت الثناء kon بحقك danañu منذ baal jigéen الطفولة ñi gis bis nit ginnaaw tey لكن ما أراه الآن هو أعظم dégg naa ñu lay بكثير. tagg depuis ba nga nekkee xale لا تبالغ في مدحي فأنا لا waaye li ma أحسن gisoon ci la ma ko doon dégg li ma gis seef gën a rëy لقد nee na ko أردت bu ma اللحظات tagg ndax بانتظار man هذا yeyoo ma السؤال. loolu جناب يوزرسيف أنت كيف تقوم nee na ko بتعبير laaj yi الرؤيا؟ yëpp laaj yi maa ngi ko doon xaar المعبرون في مصر يقرؤون الأوراد الخاصة nan ngay ويستعينون def بما boo firi gént يحوزونه من العدة اللازمة للتعبير تعبير nee na ko الرؤيا ñii علم firi آتاني gént ñoom ay الله weer la ñuy def pour firi gént waaye yow loolu jaaxal na ma وأنا لا أقول loolu شيئا xam-xam من la bu ma عند yàlla نفسي. jox subhaanahu wa taala لقد صح ما سمعته عنك man awma lu may wax lu jóge تعبد ci man إذن آمون وسائر آلهة li nga مصر li ma waxaat dégg li nga wax أجل هو li كذلك nga wax dégg naa ko gëm naa ko kon yow doo jaamu amun ne ko waaw man duma jaamu amun wax dëgg هذه الحقيقة قد أفرحتني كثيرا وصرت أكثر waaye góor gi احتراما kontaan عندي na أن لا تسجد للآلهة المتعددة dëgg ولست gi nga wax nag ndeysaan kontaan loo na ma ca gën naa laa jox cër التقدير والثناء comme que bokk ci ñi topp amun لعلك لا rek تعلم أن عالي المقام من حوطب لا waaw يؤمن yow jar ngaa أيضا tagg بآلهة المعبد لقد اتخذت baa xam nga قراري ni في أن أقيم amin مناظرة amin بين kilifa gi itam يوسف xam وبين moom gëmul المعبرين وكهنة gëmul معبد أمون بحضور أهل gëmul طيبة. lii nga xam ni أريد أن mooy يتبين للجميع xare bi ضعف كهنة المعبد في تعبير nee na رؤياي ko nag dama bëgg nag لا nga شك أن teewal ñi nga عقيدة xam ne الناس nii وإيمانهم ñooy بأمون njibarkat yi وسائر ak ñi nga xam الآلهة ni ñooy firikat yi ñu سوف teew تضعف. jàkkaarloo Yuusuf إن قوة الإله آمون وكهنة آه. المعبد قائمة doolay على amun حماية day dana الناس. wàññeeku nee وأي na ko ضعف ñi في nga xam إيمان ne ñooy الناس jaamu بالكهنة maabad bi ñoom ñëpp سوف loolu seen يؤدي doole إلى mënu ko ضعف wàññi قوة آمون. بيلاروس اصطحب جناب يوزرسيف إلى مكان waaw استراحته waaye bu dee nit ñi gëm nañ ko moom dana wàññi doole amun ادعو كل أنا وجهاء أقول مدينة يقول طيبة إذا لحضور كنا الوليمة مدلو فوق الكبيرة نقلو. التي ستقام في القصر. أمرك عالي المقام. wool kilifa yi tiiba yëpp ñëpp ñu ñëw ci kas ñu ñëw ci pale bi bu ko defee mu woote benn cérémonie bu mag boo xam ni Yuusuf dana jàkkaarloog ña doon firi gént ya di seet nag kan ci ñoom moo ëpp xam-xam ah beneen woote ngi noonu de waaye mbokk yi bu leen fàtte ni ba tey labbe yi nga xam ne ñoom lañ joxoon pour ñu firi gént gi ba tey ña ngi seen i déewaadeeb benn fan nag moo leen dese woon أرجو أن لا ñu ngi noonu ndeysaan هذا العبراني الكافر waaye وإلا فإن علينا أن نحضر أنفسنا man لهزيمة daal yéefar bii nga xam ne Ibrahima mu Yuusuf إن هزيمة أمون إزاء إله léegi nag notaange na dal suñ kaw ستكون هزيمة لكل المعبرين وكهنة المعبد في مقابل bu عبد fekkee الله nangu nañ ni والأغنياء. ilaa Yuusuf yàlla Yuusuf mooy dëgg tuskare la dana ñeel kii garde palais bi ñëw na pour daje ak yéen kilifa gi الرابع حاكم مصر يدعو جناب يلا جي. ألخماه أمين والمعبرين حوتب رابع. الأعظم إلى الحضور في قصره ليسمع منه dafay woo Alix Maahu ak ñiy firi gént gi pour ñu teew ca palais ba ngir mu déglu firi gi lan lañu wax ci gént gi ñoom seen kàddu gu mujj mu ne waa demal dinañ ñëw ah góor gi am na problème de parce que lépp moom lañ ko wékkoon بين يدي شاب يافع léegi lu nar a wàcc suñ kaw مستنطق ونسمع danañu doyadal ci kanamu xale boo xam ne xale bu ndaw la xamul dara أنتم إذا قولوا léegi yéen lan ngeen di def على أمون وخدمة المعبد amu leen benn pexe أن يتحملوا أخطاءكم وتقصيركم léegi amun ak ñiy liggéeyal église وهل أطعمناكم هذه السنوات إلا ليومك هذا؟ di ngeen mënu leen أما الآن وقد احتاج إليكم المعبد فأنتم عاجزون خائبون. doon financé ji yéen liñ bëggoon mooy bis bi tey bis bi lañ bëggoon ngeen siggil ñu ci tey nii wane seenu lot wane ni mënu leen dara loolu war ngeen ko rutuwaay ah mbokk yi gis ngeen Alix Maahu nag mer na nee na at yi ngeen nekk ñun ñëpp li ñu doon xaar mooy bis bi tey kon waru leen ñëw waru leen ñu gàcceel إله أهل مصر المعظم
الحاكم أمن حوتب الرابع ومرافقوه يدخلون الآن. يلا مصر أمن حوتب الرابع نيجي دوغ سي لégui nak leeron bobu bu ngeen ko déggé moy mbib gu régew rek moy kilifa gaangi dugg ci القصد من دعوتنا للكهنة وللمعبرين ولأعاظم وأشراف طيبة هو امتحان معبر شاب يدعي أنه قد تمكن من تعبير منامنا. ونحن اليوم بصدد أن يقف الحاضرون على حقيقة ادعائه أصادق هو أم كاذب. li tax ma teewal leen fi mooy ñu wax xale xool ndax xale bi wax na dëgg wala waxul dëgg joxe na déggal nag pour ñu dugal user chief comme mbokk yi comme que ñoom woo nañ leen déglu leen ay jamono ñoom mënuñoo indi benn preuve ci tontu bi léegi nag ñu ngi noonu di dugal Seydina Yusuf alayhi salaam pour nag mu wax moom gént gi lan lay firi ginnaaw bi nga xamee ni firikat yi labbe yi ñoom tële nañ